ndand sawra ma sadio banneri deetu da saka ci sa bopp say taña ngalaj li doo ko génne ko yow kar bu xar yow and ma waatal bu doon man nga ko kar bu xar yow and ma waatal bu doon man nga ko kar bu xar yow ye tax dama ya tabal ci ndand sawra ma sadio banneri deetu da dépassé boy bi baay saay macaaj bi am nay taaj de waaye man de dama dugg benn ñibbi taa boy neen def yeen ñu fi rek da nga ñëw pour sangu si wala doxantu si wala féexlu si wala qu'est-ce qu'il y a pour saaraan si quoi sangu géej bi pour saaraan si lan mooy saaraan si booy saaraan mooy surf ko ñii li ñuy def quoi booy ñaata at nga am 17 ans yow booy ñaata at nga am yow 12 ans fukki at ak ñaar booy kuñ fi wax say at rek waxal quoi ba ñu laa yóbbu booy la wax yow borom kab la wax non ma ne fii kuñ fi wax say at rek nga mu wax quoi ba ñu laa yóbbu police yéen mën ngeen a fay torop yéen ñaata kilomètre ngeen di fay ci ndox mi saa dinañ daw ay 60 kilomètres fële sax ci biir fii rek la ñoo def booy wàññi ko nag 60 kilomètres gudd na de ay lébu lañ ab lébu la mu yaay lébu ngeen du may toll fële gisuma luy saxaar kuy tox ci yéen fii kenn yoru fi dara de du may toll fi maa ngi gis saxaar nga naan ma kenn toxul fi c'est sûr que ne kenn toxul waaw c'est sûr kay dem yéen booy da ngeen di jëw ci place yi yor seen ay takki bon wala ngeen yor yu bon yi toog fii di ko tox su mil sa kap bi booy ñun duñ tu sa poon ñun duñ tu sa poon duñ tox sax lan poon loolu mooy jan wax kon da ngaa bëgg wax ne man maa waxul dëgg da nga juum géej gi mooy yéeg te xeer bu tàngee day saxaar am ngeen carte d'identité fii moom kenn yoru fi carte d'identité fukki at ak ñaar fukki at ak juróom ñëw ci géej gi def lu leen neex may wax nga am leen carte d'identité pour quelle raison ngeen teg ko fan fi kenn indi fi dara dañ ñëw pour saaraan si tuuti ñu ngi ko wàcce kër ga mais booy mu bàyyi bu may wax nga naa may saaraan seet départ si baal ma booy kon tu me prends pour qui yow kii kan booy allez jug leen jënd aw di dem seen allez allez jug leen solle waaye kii kenn xamul la police la nga la ñaaw waaye la waaye xool ka bata bi xasaw waaye man ngeen di waxal waaye yow xaar gi la jot waaye kii kenn xamul lan la xool ka sama ngeen man de daa leen jàpp booy dem leen rek ñàkk fayda daa leen am je vous aurai un jour yéen booy daa leen jàpp ñàkk jom saa barab daa def jógal yow jógal yow cokkaloo fecc mi neex na rek ngay tëyax yow yabaate nga de ñàkk nga kerte rek ba koy waxal naan ma ay fecc mi neex na kay yow yabaate nga de
fekk ma tëdd nga ñëw toog pour lan la loolu. war ta tax ngay wax ak man mii dama yuuxu naan ma ay fekk mi neex naa kay dama sa borom yaa ma fekk ma tëdd yow da ngaa xam man lan laa fiy def. bokkul nga ma yow. yow da ngaa xam lu ma fiy def yow. yaay kan yow ñàkk fayda. ñaata bay bëgg a dee dimbali ma laa la wax. yow day def yow. looloo jar a laaj damaa ñëw fii toog pour inspirer wu ndax dafa am scénario boo xam ne dama koo bëgg a bind bëgg bu génnee toj Sénégal xam nga ci kaw ñam. moom si ban scénario yaa ngi wax lu am solo booy nga xam ne Sénégal xam nga affaire mooy loolu ban scénario la. dafa bari loo xamante ne lu fi metti nit ñu lu bari. waaw. parce que damaa bëgg a bind scénario bi ci kaw benn brigadier boo xam ne dafa nekk di brigadier lu te du ci lenn taxaw mel ni kenkaay yére ak bagaasam yu bari sonal askan bi yëpp. ma bëgg nag loolu bu génnee nguur gi boog ñu dimbali ñu li laay war a suulu yi kooku bu génnee buñ ko seetaanee ñu war koo mën a tëj 20 ans de prison déggoo ma de loolooy tey sama toogaay fii. yow loolu nga inspiré wu ni bu baax. pour boo paree boo comprendre nga tourné ko quoi dawal ko. dawal ko waaw xam nga du daw. lu tax ba du daw. lu tax ba du daw. sa inspiration baaxul de. baax na bu baax parce que tamit dañoo jëm ci été. te du ma toog nag di seetaan benn brigadier boo xam ne nee nga da ngay police lu di rey ni été bi rek day tàngal wax loolu yow. ah yow osé nga de. nga nga taxaw ni mel ni kenn kaay yéeri ak sa bagage yu bëri. mais oui man nañ wax beneen wax da nga ànd ak kenn wala ànd ak kenn. lu sa yoon. non pour xool rek. yow de fi mu toll su ma àndoon ak kenn sax yow kooku du sa problème déggoo ma de même bu ma àndul ak keneen. du man ak yow te toog fii di waxante yow sax damay ñàkk kalaas nga taxaw di macc madd ne ko jafte lan mooy koy jafte xam nga koy jafte li ngay def nii rek yëfu jafte dëgg la de mais jafte jigéenu biir a koy def xam mëne na nu ne toog fii di wax ak yow sax nag damay ñàkk sama bopp fayte damay ñàkk kalaas waaye scénario bi moom bu génnee bu boobaa di nga xam ne lépp dëgg la sonal askan bu soof bay bëgg a dee toog mel ni kenkaay yéen waaye xam nga daw si daa wax dama biir tambal gi ci ndand sawra ma saja partner deetu da saka ci sa bopp say taña ngalaj li do ko génne ko yow kar bu xar yow and ma waatal bu doon man nga ko kar bu xar yow and ma waatal bu doon man nga ko kar bu xar yow ni tax tambal gi ci ndand sawra ma saja partner voilà mu nekkoon père bu xar toujours égal à lui-même foog naa ne bi brigadier moom doy na war lool xaw ma daal nu ngeen ko gisee. ma xamoon sa anak brigadier yor sa màdd ba pare bëgg ñu prendre le au sérieux tamit loolu moo mënul nekk de. doy na war de dàq xale yi ba pare ñëw ci xale bu jigéen. c'est que père bu xar moom da ngay mër quoi. man ne c'est que père bu xar moom da ngay mër. parce que inspiration la am. dëgg la boole ci takk ba fees comme li ko soxna si waxee mu mel ni kenkaayeri. mu mel ni kenkaayeri donc mu nekkoon nag père bu xar moom itam également dinañ leen ko indil nee naa leen tous les matins lay foog naa ne fi ñu toll ni nag on est arrivé au terme de l'émission revue de la presse bi dinañ leen ko jagleel ci rediffusion bi may fàttali ne on rediffuse l'émission tout de suite après à 8h30 Bijou téléspectateurs yaa ngi lay seetaan on leur donne rendez-vous demain. xanaa di leen tàggu rek di leen wax ba suba ko ci jot a raté wala fekkee au début bi toogal seetaan 8h30 tamit dinañ rediffuser waat émission bi kontaanoon torop nag ci di leen présenter seen émission yeewu leen fas yéene leen ko présenter tous les jours 6h30 ngeen am nouvelle yoo xamante ne amul fenn information ci bépp domaine boo xamante ne soxal na leen comme ni ma leen ko waxee woon au début rek je vous dis à demain. à demain donc Bijou ci yeneen i fànn rek Fati. waaw man képp xam naa damay ñëwaat mercredi incha allah ci seen rubrique coin culture art maanaam consommer local ak soxna yi. ak suñu góor yi la ñuy defar fii Sénégal. mais pour seen rubrique tranche de vie dama leen di jox rendez-vous incha allah lundi prochain di leen wax ne rek la vie est parfois dure mais les obstacles sont à surmonter firnde bi ak tranche de vie ci Yeewu Leen. am na solo Mado. donc man je donne rendez-vous aux téléspectateurs mercredi pour une rubrique plus fun et fashion et d'ici là prenez soin de vous et avec ma phrase fétiche nag moom laay tëjee prenez soin de vous et votre beauté apparaîtra.
votre beauté apparaîtra xam naa ne loolu on a reçu leçon bi jàpp nañ ko bu baax on va essayer de prendre soin de nous ni nga xamante ne moom lañ koy tàmm di defee comme ni ñu ko waxee léegi rek amoon nañ mbégte lool ma ànd ak yéen c'est une équipe dynamique ñu nekk benn fas yéene jox askan wi li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñun yeewu leen bu leen ko rateeti désormais tous les matins de 6h30 à 8h ñu fas yéene leen indil loo xamante ne yaakaar nañ ne di la leen neex je vous donne rendez-vous demain di remercier toute l'équipe qui a contribué à la réalisation de cette émission muy ñoom Astou Mbène Thioub ak yi nga xamante ne mooy Dorine ak ñeneen ak techniciens yi ñëpp yeewu suba teel une équipe dynamique et jeune pour vous servir sur la TFM mu nekk seetu askan wi yeewu leen di leen jox rendez-vous demain matin à 6h30 bu leen ko rater sous aucun prétexte di remercier suñuy partenaires aussi également parce que contribué nañ bu baax ci li nga xamante ne moom moo di émission bi di remercier nag sama coiffeuse muy Latifa à demain. jërë ngeen jëf mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di rafetlu ànd beeg Télé Futurs Médias Pape Samba daawalal ma xool yi fi nekk quotidien Sud Quotidien Rewmi li xew sunu lamb Confidence Magazine baax na yóbbul ma xool bu mooy commencer andil ma quotidien ma ngoog journal bi tey lii la xëy andi olof dane géwél ndëndëm tailleur machine am chauffeur otom ndekki oto yi ñu jëlee woon ci présidence de la république ba léegi enquête bi di wéy yéenekaay bi di Le Quotidien xëy dikk ak ñun ne ñu coow li Abdoulaye Wade ma nga ca ndax bi mu waree def passation de service ba bañ ne suba la passation de service ba lu toll ci fukki oto ak juróom-benn la Abdoulaye Wade jël dem làq ko ca jam ñaajo journal moo dikk ak ñun ci loolee. beneen yéenekaay Massamba andil ma muy populaire gis nga fi mu génn populaire waxtaan wu yàlla xëy séq ak kii di Abdou Fall nag mooy directeur de campagne bu alliance bokk gis-gis Abdou Fall amul dara lu mu fa bàyyil Ousmane Ngom ak Omar Sarr nee na ñoom ñaar ñii gàcce war na leen a rey ndax màgget mu toll ne Abdoulaye Wade fas yéene dugg dëkk bi di campagne gi leen xeexal ñoom ñu toog fa ñu toog amuñu rusukaay keneen ci feneen mu di Serigne Mbacké Ndiaye ci direct info moom la mu jàpp moo di am na ñu wër Macky Sall di ko dugal ci yenn yi bëgg fi indi fitna dara taxu ko jóg lu dul règlement de compte li xew yéen kay nañu règlement de compte ñëwagul Abdoulaye Wade ab defante la nar defante bu rëy la nar bañ na ko ba programme am tey nii la ko tëddalee 11h maanaam ci yor gi dana janoo ak waa UJTL 15h Abdoulaye Wade dana janoo ak jigéen ñi nekk ci biir parti démocratique sénégalais 17h nag avocat sympathisant membre képp ku nekk ci biir parti démocratique sénégalais Abdoulaye Wade dana daje ak yow Sud Quotidien moom ñëw ci keneen mu di Cheikh Gueye ministre chargé des élections yéen kaay bi nañu coow topp na ko de mi ngi moom Cheikh coow li fan la journal bi nañu benn rapport bu ñu jébbal waa CENTIF dañoo gis nag njuuj njaaj am na ci anam yu organisé lii di élection yi kopparu 1 milliard ak lu teg moom la ñu toppee kii di Cheikh Gueye journal bi moo ci dikkaat ak ñun Yaxya Diop Yékini ci xët mu njëkk sunu làmb la mu wax leer na nee na muy Eumeu Sène wala keneen li leer ba leer daal mooy moom Yékini gonek baasul gi pareegul nee na ba léegi Gaston contacté wu ko ba tey Yékini wax day des ci làmb ji waaye nag bu dee wàllu làmb avenir am Yaxya Diop Yékini ne ma nga ca gannaawam revue de presse baa ngoog ba suba